sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. A'uuzu billahi samiil aliim minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Allahumma laa ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa innaka antal aliimul hakiim wa tub 'alaynaa innaka antat tawwaabur rahiim. Mbokk yi ginnaaw ba ñu sante suñu boroom julli ci yonent Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal alxalifatul aam li tariqatil muridiyya Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafisahullahu wa ra'aahu suñu boroom kàttanal ko waaye tamit wéral ko ba yéen yi nga xam ne yéen a ko liggéeyal islaam mu matale ko ni mu ko bëggee. Mbokk yi comme niñ ko baaxoo defee ci seeni jotaay ñu amoon jotaay boo xam ne ibbi woon nañ ko muy ci ab bunt bu am solo mooy buntu gëm yàlla ñu waroon cee teg beneen bunt mel ne buntu gëm yàlla bi lañ tàmbale woon mooy al imaanu ñu war a wax yi nga xam ne war nañ koo gëm muy ponk yi nga xam ne ponk yi imaan la mooy bi ci jiitu mooy gëm yàlla gi ñu war a gëm yàlla kennal ko jàppee ko koo xam ne amul ñaar amul ñett mooy dogal mooy bind te lépp loo xam ne doomu aadama bi togg na ko moo xam lu neex la wala lu naqari mi ngi bàyyee ko ci moom. ñu tegoon ci gëm gi ñu waroon a gëm malaaka yi xam ne ay mbindeef la yoo xam ne duñu lekk duñu naan suñu borom moo leen bind ñu koy wéetal di ko kennal waaye tamit tegoon ci téer yi nga xam ne ñi ngi bàyyee ko ci asamaan téer yoo xam ne lépp la ci ñëw ñu war a gëm ne suñu borom la bàyyee ko moo xam lu neex la wala lu naqari la moo xam lu ñu fay digal la wala lu ñu fay tere la waaye lépp loo xam ne soob na ko ci ay waxam. waaye tamit ñu waroon a gëm tamit li nga xam ne ay yónnanteem la ñu xam ne ñi ngi bàyyi ko ci suñu boroom di ay ndawam am ñoo xam ne yónni yàlla da leen yónni te xamalu leen am ñoo xam ne da leen yónni waaye xamal leen am ñoo xam ne da leen a xamal te yónni ñeentu leen annabi yi ñeentu leen ar-rasul. ñu tegoon ci bunt ba tamit ca yi nga xam ne war nañ koo gëm ñu mel ne bisu bu mujj ba yawmal xiyaama mooy bisu taxawaay ba wala yawmal aaxir bisu bu mujj ba gëm ga ko jullit bi war a gëm ba fuglu ay jëfam ba nga xam ne lépp loo xam da koy jëf rek mu bàyyi xel ne suñu borom dina ko laaj bam leeral lépp. ñu tegoon ci nag gëm gi mu war a gëm tamit ndogal yi moo xam ndogal ya ca neex la mooy yu baax yi la way yoo xam ne jàpp na ne neexut mooy yu bon ya lépp loo xam ne dol na jullit ba rek moo xam ne mi ngi bàyyi ko suñu borom xul lañ yusibanaa illaa maa kataballahu lanaa muy lenn duñu dal daal lu suñu borom moo ko bind ci ñun. kon yooyu mooy ponk yi nga xam ne jullit bi su ko gëmee rek ñu tuddee ko kii kat ab mu'min la mooy koo xam ne ku gëm yàlla la koo xam ne mi ngi koy sellal kennal ko waaye gëm yàlla googu rek mbokki doyut ndax day mel ne étape bu Màkka yun sala sadam dundam gi yëpp ñaari étape la woon mooy étape bi mu def Màkka yooyu nag daa mel ne gëm yàlla yi moo ci gënoon a fés mooy gëm yàlla yi nga xam ne da koy gëm waaye tamit gëm yónnante yi yëpp ngir mën a waajal ba mu waajalee nag ba dem Madina nag am beneen étape boo xam ne moo ñëw lu ñu tuddee ko étape bu Madina étape boobu nag ci la yonent sallallahu alayhi wa sallam daan leeralay diine ñu tuddee ko arkaan islam kon ñu war a ñëw ci arkaan islam mbokk yi xëy na lépp du xaaj ci jotaay bi waaye dañ ko def ñaari xaaj bu njëkk bi dañ ci indi yenn yi xaaj bi des ñu incha allah ci yeneen jotaay ñu mën a àggale ci thème bunt bi nga xam ne ibbi nañ ko. bi ci jiitu mooy seede gi ñu war a seede ne yàlla kenn la waaye yonent bi tamit yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko yónni loolu di benn ponk ci ponk islam. gëm gi ñu war a gëm ne yàlla kenn la mooy shahadatu an laa ilaha nag day boo xoolee laa ilaha day mel ne ñaar la dañuy tuddee an nafi wal isbaat mooy da ngay dàq ne amul benn buur waaye nag benn buur ba pare nag illallah bu dul yàlla nga isbaat ne kon yàlla rek mooy buur kon doomu aadama bi dafa war a xam ne kon yàlla rek mooy buur gëm gi mu koy gëm sellal ko ne kon lépp loo xam ne ak dendaloo la bu dim ci suñu boroom da ko def waaye tamit lépp loo xam ne jaamu yàlla la nga war a ko jox kaneen nga xam ne yàlla rek nga war a jaamu waaye tamit Muhammad mii ndawalu yàlla la moom yàlla moo ko yónni kon lépp loo xam ne wa ma ataakum rasulu fa xusuhu wa ma naha ankum fantahu lépp loo xam ne wax nañu ko ñun sallallahu alayhi wasallam moo ko wax nga firnde nga dem wuri xadis ba bañ ne la wér na nga jëfe ko lépp loo ñoo xam ne ñun sallallahu alayhi wasallam moo ko wax nee na ñu bàyyi ko nga wër xadis ba ñu wér na nga bàyyi ko lépp loo xam ne ndigal la ñu def ko lépp loo xam ne tere la ñu bàyyi ko lépp loo xam ne tamit dafa ñu ko sib mu wax la ko nga moytu ko noo ko mënee kon buntu bu jiitu boobu noonu jullit bi daal bu ko gëmee dina xam naka la ñuy gëmee yàlla naka la damay wax ne arkaan islam mooy naka la baatu naka la mooy naka la ñuy gëmee yàlla naka la ñuy gën nañu topp yonent sallallahu alayhi wasallam kon ginnaaw ba nga ko gëmee ba pare nag
naka la bi moo si topp mooy naka lañ koy defee naka nga koy gëmee yàlla mooy lépp loo xam ne dal na la wala jugee na ci doomu aadama muy ab def wala lenn nga xam ne kat suñu borom ci moom la bàyyee ko nga xam ne yàlla kenn du ko xel du ko daj comme ni ñu waxoon ne Imam Malik bi ñu ko laaj ne ko ndax yàlla dafa toog ci mu ne am na yoo xam ne laaj yoo xam ne ak dof la waaye tamit benn ci côté bi tamit yàlla nam toogee ca sees ba nit du ko laaj yàlla lenn lay doomu aadama war a xam ne mooy wa fii anfusikum afalaa tubsiruun boo bëggee yéemu ci suñu borom rek del xool sa bopp soo xoolee sa bopp rek yàlla daf lay yéem nga xam ne ak kenn la moom la rek yaakaar naa dama koy wax lu bëri mooy nit ki jëru ngay wëri yàlla xool ko sa bopp soo ko xoolee sa bopp rek di nga xam ne yàlla kenn la waaye boo xoolee environnement bi la wër nga ci xool suñu borom di nga xam ne suñu borom ku màggal waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit nga war koo gëm naka la nga koy gëmee gëm ne moom kat yàlla moo ko yónni ab mission la fi indoon dundam gépp nekk 63 ans juróom benn fukki at ak ñett dundam ko gépp mu xaajal ko ñeent fukki at yi nga xam ne avant ñu ko yónni fukki at ak ñett yi nga xam ne def na ko Màkka bañ ko yónnee fukki at yi nga xam ne def na ko Madina ko yónnee diiran alxuraan di wàcc ci moom 23 ans yi nga xam ne kon moom dundam gépp nekk dund goo xam ne dund kimtaan la mbokk yi di jeexal tàkk tamit ci ay leçons yoo xam ne war nañ koo jël ci yoon sallallahu alayhi wa sallam mu war a nekk modèle jullit yi nag modèle damay wax ne dellu gi ñuy dellu ci yenn borom xam-xam yi nga xam ne ay mustasrixuun la ñeen ay mulhidun la ñuy dëkk Europe lu mel ne ay Karl Marx boo xam ne ñu bëri ci yooyu lañ dellu ñu ne dellu ay Mao Siin da ngay gis koo xam ne sax bu lay wax danaan la waaw économie Mao lay jàng naka lay développé réew mi ki naan la man Karl Marx lay jàng naka lay def nangam ki naan la Descartes ki naan la nangam am nga modèle boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp moom lañ roy damay wax ne ñee nga jël di jëggaane ñoom ci yonent sallallahu alayhi wa sallam lañ roy mooy nit koo xam ne tur moom kenn du ko ëppale bis mu nekk ñu tudd ko juróom yoon lu muy tuuti ci nodd yi ak booy taaye ak booy nangam waaye tamit modèle bi mu ci indi ci diisoo wala kunta faddan xaliidal qalbi lan faddu min xawlik mooy boo nekkoon ku dëgër ku taar ku metti duñ la wër de nit ñi am nañ fulla waaye nag lan lu tax ñu lay wër mooy musaawara bi ngay musaawara ak ñoom di diisoo ak ñoom kon foofu tamit ñu war a fee dégg ñun sallallahu alayhi wa sallam ci ponk islam bu nekk lañ koy xamee mooy nga xam que dafa am mission boobu mu indi nag ci lañ ko war a roy soo ko royee rek da nga gis ne am na njëriñ loo xam ne da nga ko ci gis bu baax a baax kon gëm yàlla gëm yonente bi naka la bi moo des ñu bëri am na ñoo xam ne gëm nañ ñu bëri suñu classe gi gëm nañu yàlla gëm nañu yonente bi waaye nag naka lañ ko war a gëmee ci moom ak naka lañ ko war a jëfandikoo naka lañ ko war a pratiquer damay wax ne arkaan islam mooy pratique bi kon pratiquer gëm yàlla bi mooy nag sa dund gi lépp loo xam ne ñëw na ci rek bàyyee ko ci suñu borom rek man alhamdulilah comme ni ko Seexul Xadim jàngale ndeysaan saa yi suñ ko masaan a tàggoo ak tàggi kenn alhamdulilah lay wax borom daaru kadalika alhamdulilah noo tax mu ne ko xam ne ba muy ñëw tàggu la buy dem tamit tàggu la kon alhamdulilah lu leen dal ci ay musiba alhamdulilah lañu wax lu nekkee neex alhamdulilah kon loolu boo ko gëmee yàlla rek da nga xam ne yàlla kon nii nga ko war a tàppee waaye yonent sallallahu alayhi wasallam lu indi ci xadis bi tamit nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam waxtu bakkan ba ma yantiqu anil hawa waxuy wut ak bakkanam kon da nga war a gëm def ko modèle te lépp loo ko defee modèle nag ci wàllum liggéey fonk jaamu yàlla fonk nite nekk insaan yi lépp nga mën ko roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ci ñaareel bi ci ponk islamique mooy julli nag iqaamatu salaat gis nga buñ jugee ci gëm yàlla yi mel ne dañ cee teg julli ndax awwalu maa yuhaasabu bihi al-abdu yawma al-qiyaama as-salaat li nga xam ne moom la ñu njëkk a laaj doomu aadama bi ginnaaw buñ faatoo lenn la mooy julli yéen sallallahu alayhi wa sallam ne bu baaxee jëf yépp ñu am ci yaakaar ak baaxam waaye su bonee tamit jëf yépp daanaka benn du ci baax te julli tamit dafay dindi lu bon inna salaati tanhaa anil fahsaa'i wal munkar mooy day dindi ba mu set lépp loo xam ne lu bon la kon julli googu dafa am solo mbokk yi julli googu arkaan islam dafa am yéen sallallahu alayhi wa sallam sallu kamaa ra'aytumuunii usalli julli leen ni ma gisee ma koy jullee julli am ay farataam am ay sunnaam am ay loo xam ne dañ ko caa sib am loo xam ne dañ ko caa nangam yépp julli ko war a dem jàngi ko xam ne yooyu xëju ci benn jotaay yooyu da ngay dem tërali ko jàng ko naka lañ koy defee mu mel ne nag julli nag ñu bëri mbokk yi dafay des ci ñoom ñu xam naka lañ koy defee mu nekk lu jafe nag suñu borom nee na waa julli de jafe na lool ba mu des ñi ragal suñu borom illaa alal xaashi'iin mooy ba mu des ñi nga xam ne dañoo ragal suñu borom kon julli googu mbokk islam da cee farlu islam da cee sonn suñu wasila si Amadou Bamba sonn ci lool dindi ci ay téere lool ba wax ne ki nga xam ne dafa nangoo julli fa gëm julli nangoo gëm ko waaye nangu ci julli àtte ba boo demee ci tasawur sixaar ci yeexal gi nga ko war a yeexal ba rey ko nañ koy suulee kan moo ko war a jullee ak ki nga xam ne moom julli moom da ko gëmul moom atte ma xam ne war nañ ko atte yëpp mu wax ci lu bëree bëri kon arkaan islam boobu noonu ci as-salaat mu nekk lu am solo loo xam yéen sallallahu alayhi wa sallam suñu borom digal na ko lu bëree bëri pour mu digal julli ñi ñuy julli di joxe julli ci waxtu bi ni ñu ko mënee moom julli moomu nag nekk tomb bu am solo boo xam ne duñ ko wax ta duñ ci bàyyee xel nag
ci ne moom juróom fukki julli la waroon a doon yonent sallallahu alayhi wa sallam jëm jëli ko mooy jaamu yàlla goo xam ne suñu borom ba mu koy jox yonent sallallahu alayhi wa sallam da ko woo ba ca kaw nekkoon juróom fukki julli saa su wàcce Seydina Moussa da ko wàññiloo ba mu des juróom yooyu nag mu ne suba tisbaar takkusaan timis gee suba ñaari raaka tisbaar ñeent takkusaan ñeent timis ñett gee ñeent jullit bi war a xam naka lañ ko defee xam ay waxtoom xam yi nga xam ne su ko defee ci biir julli dafa war a dem bàyyi xel dafa war a dem sujjooti rek waaye nag iadatu salaat mooy baamtu julli defar julli da koo gën te ñu bëri xamuñu am ñoo xam ne bu ñu juumoon julli lu tuuti da ngay gis ñu dagg ko dem julli kabara déedéet baamtu defar julli moo gën foofu sànni julli dëmbur lu dul julli gi loo xam ne dafa yàqu julli gi moom bu yàqoo am ci biir julli loo xam ne tamit soo ko yokkee dafay yàqu julli lu mel nga yokk li ëpp rakka yi misaal nga waroon julli ñeenti rakka yokk ba ci ëppalaa ñeenti rakka loolu moom julli gi dafay yàqu ngay baamtuwaa julli gi am ñoo xam ne dafay yàqu julli gi da man ngay reetaan ci julli te tay ko wala nga wax wala nga lekk wala nga bëri juut wala nga def lépp loo xam ne ay surur la yoo xam ne julli gi day tax mu yàqu julli gi julli tamit dafa am ay sart yoo xam ne mooy sart surut siha ak surut wujub surut siha mooy yi nga xam ne mooy tax julli gi wér wujub na mooy tax julli war ngir julli war la mbokk yi da ngay nekk ab jullit nekk muskallaf ànd sam xel fekk bu nekkee jigéen nga laab ci deretu mbërëg bu nekk wala ci deretu wasin waaye tamit fekk waxtu jot yooyu yëpp boo ko dajalee mooy nekk koo xam ne julli daf lay war bu julli waree pare nag ngir julli wér ñeenti mun ci bàyyi mun cee ñàkk julli mooy nga laab ban laab mooy tahaaratul xadas mooy laab boo xam ne laabu toj la laabu toj nag lii moo koy waral moo xam da ngaa dem tuuri ndox wala nga génne dem ginnaaw kër wala nga xëm wala ngay sikk sàkk nag su nekkee da ngaa bëri looy sikk sàkk misaal da ngaa bëri looy sikk sàkk misaal yow daal laab nga ba pare laab nga waaye da ngay sikk sàkk ba xam laab naa wala laab te bëriwul loo koy def da ngay jàpp ne da ngaa laab nga yow waaye su nekkee ne bëriwul loo koy def am ñoo xam ne saa yi suñu jàppee léegi ni mën nañoo sikk sàkk misaal dañ koy def lu bëri kooku moom borom xam-xam ne bu demee jàpp moo gën a ko mu ñàkk ko def mu baax na su nekkee nag li nga koy def bëriwut da ngay sikk sàkk ni rek waaye li nga koy def bëriwut kooku moom saa yi su sikk sàkk jàpp na wala jàpput dafay dem jàpp waat bi ci toppaan mooy nga nekk koo xam da ngaa xam waxoon naa ko léegi nii wala koo xam da ngaa nelaw yu diis yu yëpp dafay war a nit ki dem laabi laab googu nag mën naa nekk jàpp da ngay wut ndox moo xam ndox mu laab la ba mën a laabale bi ci toppaan mooy war nga dem tiim moom day fekk nga amoo ndox wala mënoo jëfandikoo ndox mi ñaar yëpp mën nga ca tiim mën nga am ndox waaye mënoo jëfandikoo ndox mi loolu da ngay tiim boo ko def tamit doo jékki-jékki rek waxtu wi des lu bëri ngay tiim déedéet da ngay bàyyi ba waxtu wi dugg ba ñu war a julli nga dem tiimi soo tiimoon léegi ni am ndox tamit da ngay dem nga jàpp jiwaat waaye soo nekkee da ngaa ñàkk ndox ba tiim ba julli ba pare ndox dog am sopp nañ ci nga dem yeesala julli gi su nekkee ne mën naa nekk ngir nga tiim tamit day fekk ne amoon ndox nga xool sa côté dëkkandoo yëpp côté ñeent fukki kër fii nga xam ne ndox amul ndox mën naa am na waaye dañ koy jëfandikoo ci naan ak yooyu noonu kon naan bi moo gën a nekk farata nag ci dem jàpp ji bi ci toppaat nag mooy sangu farata ngir nga sa julli baax da ngay laab nga dem sangu ci farata bu nekk am nga janaaba sangu farata ngir mën ngaa nekk koo xam ne misaal da ngaa jotee sa soxna wala borom kër gi jotee wala soxna si jotee borom këram wala am lu génn ci yow ma ni daa jékki-jékki génn ci yow yooyu yëpp nga dem sangu farata bu nekkee tahaaratul xadas mooy fexe ba xabas mooy laabu biti moo xam sa yére yi dina ñëw nag lañ koy laabalee wala bërëb bi ngay jullee wala tamit sa yaram da ngay fexe mu set bërëb bi fexe mu set sa yaram sa yére yi nag ñett dina ci ñëw bi ci jiitu mooy su nekkee ne sobe si da ngaa xam fu mu tax ci yow boobu da ngay dem nga laabal ko ci ndox mu set wi ci nag bala nga koo raxas ak saabu léegi-léegi nga xool ci sa yére bi xam nga ne laab ndox mi am na laab mu am na sobe laa bëgg sa yére bi am na sobe waaye xamoo fa sobe si nekk foofu yére bi yëpp ngay laabal bi ci des nag mooy da ngaa romb am dara tis la ngay sikk sàkk dal na la wala dalu la boobu dañuy bëgg nga wis côté bi nga fi ngay sikk sàkk ngir nga jógee ci subaat bi ci toppaan mooy nga suturaal sa cër ngir bala ngaa julli ji da ngay fexe nga suturaal say cër su nekkee jigéen la moom léppam awra la ba mu des ay tenxam ak xar kanamam kon léegi suñu bokk jigéen ñi foofu dañ ci wax ñu baax ñu bàyyi ci xel ne léegi-léegi dañuy gis ne bi ñuy julli ñoom kol gi ñuy wëlbët seen yére yi seen kii dañuy seetlu ne ñoom
léegi-léeg dina daj seen kii waaye bu ñu sëggee day am luy feeñ ak yoon noonu kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax su nekkee góor moom li tàmbalee ci bëti woomam ba ci jumboo xam waaye nag yi des yëpp awra xafiif la ñu koy gën a mën a muur mooy gën ndax suñu borom booy jàkkaar la moom war may di ci am solo lool bis des mi nga féete penku mooy gis nga féete penku ba doo ko mooy yii yëpp jullit bi bala moo julli da ci war a bàyyi xel bu baax a baax ba matale ko bi ci des tamit mu fexe bàyyi am yu yàqu julli waxoon naa ko léegi ni mooy bàyyi sart ci julli yi nga xam ne mooy sart yi wéral julli wala nga bëri ay jur ndax dal dafa bokk ci faratay julli dal ak yamoo kon julli mi ngi noonu mbokk yi ñu war cee soññee bu baax a baax mu mel ne nag des na lool mbokk yi ci julli ñi des na lool ci joxe gi ñu ko war a joxe te dañuy seetlu ne saa su desee rek dañuy seetlu ne dafay feeñ ci julli ñi loolu lu ñu ci tëralee mooy dafa am benn soxna soo xam ne benn góor da ko sonaloon lool ci bëri pour joteeg moom mu ne ko waaye mën naa léegi boo defee lii mën naa ci d'accord da ngay jël at mi wala ñaari at yi waxtu du la ci raw soo demee ba matal ko boo dikkee insha Allah li ma la waxoon dinaa ko def góor gi dem timis du ko raw takkusaan du ko raw timis du ko raw ba nga xamee ne heure bi jot jigéen gi dañëw ci moom ne ko la ma la waxoon kan maa ngi ci ndax maa la joxoon sart bi léegi bismillah mu ne ko maa ngi tuubal suñu borom ci dégg gi ma ko dégg waaye jëf ji ma ko jëf gis nga dafay fekk lu taq mu setal ko witti moom julli bu nekkee nag na nga ko war a joxe nga ko kon fexe julli day fexe dalal ab doomaat te kii julli tamit da ngay gis ne day nekk nit ku dal nit kii julli di teewlu day nekk nit ku dal waaye tamit dañuy gis ne dafay ibbi wërsëg julli dafay ibbi wërsëg mooy nit ki saa su bëggee aw wërsëg rek na takkoo di julli di xool dina gis ne wërsëgam day bëri waaye day nekk koo xam ne tamit dafay maye ay leer dafay tax day tàbbal nit ki àjjana waaye tamit yow ma xiyaama bàmmeel kenn du ko ca xisaab wala ñu koy sonal moom mi julli waaye tamit dafay xëcc doomu aadama bi ba safoo suñu borom ndax yan suñu am na xadis boo xam ne Abdullah ibn Mas'ud nettali na ko yéen sallallahu alayhi wasallam saxaabi dañ ko laaj wala Abdullah ibn Mas'ud da ko laaj ne ko ban jën jëf mu gën suñu borom mu ne ko julli ca waxtu wa kon julli ma nga ca julli ca waxtu wa kon suñu borom nag jëf di koy gënal nag damay wax ne nit ki nga koy jëfal sa sëriñ lu nekk nga koy jëfal mu ne la nangam moom moo ma gënal yaakaar naa ne di nga def lépp de waaye am na fa la ko gënal moom chaque jour ci ngay nekk kon nag suñu borom mi nga xam ne moo la bind nag lee moo ko gënal mooy julli rawatina julli ca waxtu wa kon nag mbokk yi nañ koy fexee di ko matale di ko def rawatina nag di ko jullee ca jàkka ji su mënee nekk di ko jullee ca mbooloo ma ndax julli ca mbooloo ma mu ëpp tiyaabu fuuf julli kenn kon nañ fonk julli fonk naka la ñuy gëmee yàlla naka la ñuy gëmee yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam incha allah suñ ko defee rek dinañ am na ñaari ponk ca ponk yi islam incha allah suñ ñëwaatee ci yeneen jotaay dinañ ñëw ci lu mel ne joxe asaka ñëw tamit ci woor koor ñëw tamit ci aj màkk nga xam ne ci lañ nekk jamono ji ci lañ nekk ngir ñu xam ne yëpp ci ponk islam la naka lañ ko war a defee ak lan lañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma